léegi man laaj la benn laaj. muy élection locale yi jàll nag élection législative yi léegi mairie yi ak député yi ak président conseil départemental yi. c'est réussir nañu ci liñ leen fale woon wala réussir bu ñoom ñëpp à global. waaw man de échec laa gis. échec total. échec bi ma njëkk a gis mooy au niveau de l'Assemblée nationale ci suñuy institution lu mel ni Assemblée nationale dañu ni woon lu mel noonu dootu fa amati rupture ba ñu commencé ay xeex nga gis ay député ñun la honorable nga taxaw di wax lu dul dëgg devant toute la nation ngay taxaw di créer loo xam du dëgg gis nga politique kam yow PDS bi wala non ay député parce que bi problème mu xawma laa daan ñii bi boobu amee am na luñ ciy wax ne am na dafa nekkoon en état wala nii wala nii te ñëpp génne woon loolu di ko wax ay honorable lañ parce que quand on vous dit honorable parce que da nga nekk nit koo xam ni da nga am fii la teg moo tax ndaw si ñeent nee nañ wasin la waaw xam nga yooyu moo ko warul woon am wasin na wasinul dóor nañ ko dóoruñu ko parce que foofu du tribune bu ñuy cookee dañ leen a fal pour ñoom xeex bi nga déploré waaw ak seen niveau bañ fa nekkee la ñuy def parce que loolu honoré wuñu xoolal Guy Marius daf ko wax dafa ni ñaata question la dugal à l'Assemblée ñu defal ñu benn force track le président ñëw la samedi dóor le dimanche ñu convoqué le lundi ñu convoqué ci ay tappale mais loolu après la mais yow Guy Marius moo njëkk a jàll moom ñu yéeg ci kaw taabal ak mais mooy li ma la wax xam nga mooy li ma la wax gis nga dama la ni ñoom ñëpp laa wax man xoolal génnewuma ko ci damaa tudd turam rek mais génnewuma ci xam nga moom du exemplaire ci assemblée non moo tax man la du exemplaire kenn mosu ko fi def non dégguloo li ma la wax ay micro ay ñoom Barthélémy mais dégguloo li ma la li fi nekk non xoolal ñoom ñëpp laa wax xam nga ci question bi ma laaj dama ne la ñoom ñëpp dañ ñoo honoré wul gis naa koo xam ni wax dëgg yàlla dama ko naw trop Thierno Alassane Sall waaw Thierno Alassane mi waa PDS di non attends xam nga PDS su démb ak PDS tey dafa différent bon PDS su démb lu tax ndax ñun ña ca nekkoon démb conviction la ñu dugge woon ci PDS ay gëm-gëm dama ni la PDS ñun frère et sœur lañ doon wax am nañu ci mayante ay doom am nañu ci takkante am nañu ci mayante ay njëkke loolu moo amoon PDS amul woon xuloo ak xeex mais comme yenn parti ndax bu la neexoon fu la neex demal fanaanal fu la neex nekkal parce que ñun gëm-gëm googu lañ amee woon PDS tey bi nag non PDS tey bi politique bu Sénégal moo yàqu parce que ku ciy dem intérêt buñ la nee politicien sax loo gore loo jub yow bu sa poste amul dara sax te ñenn ñi ñoo la waroon a jàppale sax gis ne yow li ngay def da nga ko war a def mais ñooñu dañ naan la man du ma sëgg fëkkee maa ngi ndeysaan rappelé wu Abalaye Wade daf ñu recevoir bi muy nekk ministre d'État sans portefeuille am kenn ci suñu jataay bi ku ko ni non legetu ne naxul bay mu ni ko loolu nga wax du langage yu jeune mu ni ko du langage yu gone legetu ne wallaahi li may wax xañ na lii am na ñoo xam ñu ko déggee dinañu xam parce que boobu maa ngi milité fii à Guédiawaye bokk ci UGTL fii à Guédiawaye waaw kon li may wax boobu ndem si yàlla Ismaïla Mbaye ndeysaan boobu ñoom Modou Diagne Fada yi ñoom Lamine Thiam boobu ña nga ca cabinet ba ndeysaan waaw léegi yow PDS bii ak bi woon dem nga ne duñu benn boo jàkkaarloog PDS bii gisatoo ci Ousmane Ngom gisatoo ci Modou Diagne Fada Aliou Sow gisatoo Pape Diop Pape Samba Mboup Farba Senghor gisatoo Boubacar Siddiq kat gisatoo kenn ñii ngay gis nii sax xàmmee nga leen bon ñi may gis xàmmeewuma leen lu tax et puis ñi ma gis tey ñuy wax ñëpp xoolalaat archive ñoom ñëpp a demoon bàyyi PDS ñëwaat ah bon man mii di wax ak yow bugguma toujours di tudd ay tur wala may wax mais c'est important parce que da ngay jàngale waaw am na ku ñuy wax Aïssata Gaye mu ngi milité à Matam ndeysaan dafa am ay élection yoo xam ne daan am sax doo gis kenn campagne électorale laa wax de moom ak Ablaye Wade ñooy tax am na je me rappelle benn année boo xam ni
RTS bi muy jël ñoom ñaar rek la ak ay ñetti nit Aïssata Gaye boobu ma lay wax. man kooku xaw ma ko Aïssata Gaye. Aïssata Gaye parce que Matam la doon milité mais seen kër mu ngi fii à Sam Notaire actuellement man soriwuma. fan yële passé. ak ñoom El Hadj Makhtar Ani bu amoo 5. de mbokk yaa ngi koy doog a dégg turam Aïssata Gaye. waaw boo ko vérifié nag waxoo ñoom Awa Diop waxoo. non xam nga ñoom Waré Sarr. non xam nga Awa Diop ñooñu ay icône lañ. ñooñu macha allah xam nga tey yaa ngi fiy dégg nit de nom mais ñooñu ñu ci bari duñu dara. parce que nekk député wala nekk maire wala nekk lenn taxul nga doon ki nga doon yow. te loolu dafay tromper sénégalais da ngay ñëw yow am njëriñ. mais duñ la faale parce que dañ naan kee mooy maire bi wala kee mooy député bi wala kee mooy conseil bi fekk ne yow mi soo ko bëggoon doon ko mais valeur ya nga am ñooñu amuñu ko mais Sénégal ndomba tànk la ñuy toppee nii. xam nga su ma la tuddalee Aïssata Gaye parce que Matam foo ko tudd ñu la Aïssata Gaye man ñooñu y a 2 mois wala lu ko ca gannaaw man dañ ma ni dañ may jël si waat ma ñëw PDS. dañ ma ni dañ may jël si waat ma ñëw PDS man leen doy na am na suma xarit. boo xam ni mu ngi woon temps yi bon mouvement am la yore sax quoi mais élection locale passée bokkoon na ci sélection gëm sa bopp moom bi muy retourné waat woo na ma ni ko non du ma ñëw invité na ma sax ma ni ko non du ma ñëw sama xarit nga mais du ma ñëw parce que damay bañ ñëw fa ñu gis la fa du ñu xam lu la fa indi après ñu di noo waaja mu nga fële loolu laay invité. est-ce que du génération concret la ñuy bëgg a tuddee PDS fu mu toll. waaw xam nga Karim Wade am na. yow mi nga xam ne ancien PDS. waaw moom laa dama ne la Karim Wade am na lu mu maîtriser wul ndeysaan su ma xel demee ci léeg-léeg damay gis ay débat sama xol day sedd parce que da nga xam ni ñii ñu nga ci yeneen i parti mais c'est des anciens. et dañu jaar tey ci UJTL bari na ci tey Fada Diagne moomu. yoroon UJTL am ay ñu bari ñoo xam ni tey. ay kilifa lañu tey mais xañ na kenn ku si nekk fenn mais PDS gi ngay wax nii bu tey gi ñun gisuñu ci mënuñu si gis suñu bopp parce que buñ fa demoon ni ñun nañ doon liggéey ak ñoom dañuy liggéey du benn moo tax mu est-ce que PDS la wala génération concret la laa bëgg a xam parce que génération concret non benn PDS la judd woon génération Karim Wade la ah bon waaw génération Karim Wade est-ce que xam nga Boubacar Camara bii tey candidat moo nekkoon secrétaire généralu Karim Wade. ah bon moo nekkoon secrétaire général Karim Wade ci ministère Karim Wade. moom douane la nekkoon dégg na. bi mu jógee douane. bi mu ñëwee moom moo nekkoon secrétaire général Karim Wade vérifier loolu. yaa ngi dégg. kon donc Sénégal dafa am ay kàngam. mais am na ci ñoo xam ne c'est des techniciens duñu ay politiciens. xam nga loolu mooy le cas de Déthié bu ma ñëwaatee ci moom Déthié du politicien c'est un technicien. il faut nit ñi mën a ràññaatle. dafa am loo xam ni dégg naa am na ku ko wax. nappkatu jën ak jaaykatu jën du ñu benn mais ñoom ñëpp ci jën la ñuy liggéeyee. donc moo tax ma ni la technicien dafa am. da ngay jàpp ne Déthié technicien la. waaw technicien la du politicien. xam nga man mii. technique la génn quoi. waaw parce que man mii di wax ak yow. soo waxee dañ naan la waaye c'est un politicien. mais politique lépp la ëmb. mais nit ñi xamuñu lan mooy politicien ak lan mooy profession ak lan mooy leneen ak leneen ak leneen. nit ñi nag léegi dañuy jël benn nit rek topp ko c'est un politicien mu lay wax loo xam ne dara du ci dëgg. nga topp ko ba finalement nga ni ñëpp yam fekk ñëpp yamuñu fekk ca ka nga waroon a dem demoo ci moom.